alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat wa tubarakul harakat wa tudaful hasanat summa salatu bi akmaliha maa salami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. fas yéene di sof ak yéen rek li ñuy sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax ñi baax koo am rek waxtu wu jot suba gu jot rek ci waxtu wi ndeysaanam di sant di gërëm kilifa yu baax yu tedd yoo xam ne tey dañuy topp waxtaanu fajar wi topp ko nag toppook dolli ñu waaye toppuñ ko toppook dolleeku ca ñii ay xalifa général lañ bëgguma lim ñooña bu ñuy topp waxtaan wi dañ ciy dolli ñun waaye toppuñ ko ngir di ca dollee ko ñii di topp waxtaan wi nekk ay aimma di ay njiit yu màgg yu bari xam-xam baax maandu ñooña tamit dañuy dolli rek waaye ñun dolliwuñ leen dara ñii topp ko nekk ay jàngalekat ñu nekk université ñii nekk ñuy jàngale fa gën a kawe ci madaris yi ñooñe tamit ñu ngi leen di sant ndax ñi ngi ñuy dolli waaye nekkul na ñun ñu ngi leen di dolli moo tax léeg-léeg bu ci kilifa toogee toog muñ mënatul muñ mu woo ma téléphone ne ma maa ngi topp sa waxtaani fajar yi man damay tiit ndax kuy wax ku nekk ñett rek lay déglu bi ci njëkk mooy ki lay déglu te raw la lool foo yàqee rek da koy xam bu ma ko waxee nag ma ne ko ngeen baal ñu àq jéggal ñu yàq yi ndax nit ku nekk lam xam rek ca lay juum wala la muy jéem a xam lu ca lay juum ñaareel bi am na ku lay déglu koo xam ne yaa ngi moom yéen a tolloo aliwa loo jàng-jàng na ko loo wax rek xam na delluwaay ba muy maraaji yeeg masaadir yëpp xam na ko ku ñetteel ci nag mooy koo xam ne dafa lay déglu jàpp ne yaa ko raw ngir muy dollee ko ci yow ñooña nag xam naa ñu néew a néew lañ ci ñi may déglu su ko defee ñett ñi la ñëpp yal na yàlla boole defal leen yiiw bindal leen payoor ak ku wuy ji wooteeb yàlla yàlla tamit dimbala ñu defal ñu yiiw bindal ñu payoor ak ku woote jëmee ci diine yàlla ji mu dugal ñu ci wa man ahsanu qawlan mimman daa ilallah ñee mu dugal leen ci yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi wa li rasuli su ko defee tey ñu ngi ci annidaau saabi wa salaasuun yàlla di ñuy tere jàllar bi ku digal ñu tere nañu ñaari yëf bi ci njëkk dafa ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tuharrimu tayyibaati ma ahalla llaahu lakum
yéen ñi ma gëm yéen laay wax ak li ma daganal ba seet ko mu baax ci seen santé baax ci seen xol baax ci seen xel di dundal seen rooxu yi bu leen xir wala ngeen xirirér yi ba koy xaraamal te fekk man ma daganal ko man kenn maa mën a daganal man kenn maa mën a xaraamal lépp lu ma xaraamal ba rek damaa yëg ne baaxul ci seen dund xaraamalu ma dara ngir xatal leen waaye lépp lu ma daganal maa ko seet ba yëg ne mënta ñàkk ci seen dund kon bu la yàlla tinkee bul tënk sa bopp waaye bu la yàlla tënkee bul tinki sa bopp ndax xaraamal ak daganal dafay yàgg yàlla ba mu dugalee aadama ci aljana rek la commencé xaraamal ak daganal xaraamal ga ak daganal ga mooy bam ne ko uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma daganal ma nga noonu dugg leen aljana yaag sa soxna waaye lu leen neex ci xeetu teraanga na ngeen ko teraanga woo ci lekk ci naan ci bànneexu ci lépp xaraamal ga ñëw nekk lu néew ne waaye wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min zalimina waaye bu leen tegee garab gi kon aljana ak la muy yaatu lépp benn rek la ci yàlla setti ne ko bu ko laal muy genn garab ga nag mooy dorog rek dorog mooy torox garab ga mooy sàngara garab ga mooy njaalo garab ga mooy sàcc garab ga mooy agressé garab ga mooy jëw garab ga mooy rambaaj garab ga mooy dagg bokk moo tax li yàlla xaraamal mën nañ koo lim ndax dafa néew waaye li yàlla daganal dafa bëree ba kenn mënu koo lim ndax dafa dugg ci xéewali yàlla yi te wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha ci ngay yégee ne sharia bi yàlla da ko wàccee ci yonantu bi mu andil ñu ko pour tinki ñu waaye wàcceewut ko ci moom mu andil ñu ko pour tënk ñu looloo waral lim ñu tinki ñi sañ koo wax sañ koo xool sañ koo jëf sañ koo laal sañ koo lekk sañ koo naan moo gën a bëri lim ñu tënk nga xam ne sañuñ ca yooya kon sharia dafa ñëw ngir tinki nit ñi waaye ñëwut ngir tënk leen kon bu la yàlla tinkee bul tënk sa bopp bu la yàlla tënkee bul tinki sa bopp tamit ab jullit dafa war a tënku moo tax yàlla duñ ko jaamoo ci xel duñ ko jaamoo ci xol jëlul jaamu yi teg ko ci xol jëlul jaamu yi teg ko ci xel bu jëloon jaamu yi teg ko ci xel ñi sànku kon lu xel nanguwul rek dañ koy wan gannaaw récité ko te fekk na lu tegu ci yoon la fa bëri lu tegu ci yoon lu xel nanguwul ñaareel bi bu jëloon jaamu yi teg ko ci xol kon ñi màmm xol dafa mën a xëppal day demee ak sentiment am waaye dafa jël jaamu yi teg ko ci ay texte muy ay nusuus yooye nag moo ñuy tënk moo ñuy tinki lañu ca yàlla tënk nañ ca tënku lam ñu ca tinki nañ ca tinkee ko yàlla nag nee na bu leen xaraamal li ma daganal ngir xiir foofa bu leen topp xol ci texte yi laa tuharrimu tayyibati ma ahlallahu lakum ndax loola dafa leen yóbbu wala taatadu boo ko defee da ngay jalgati te man yàlla bëgguma kuy jalgati moo tax mu tofal ko ca wala taatadu inna la yuhibbul mu'tadina man yàlla bëgguma kuy jalgati kon tere nañu mu digal ñu ne wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban wallahi lekk leen ci li ma leen wërsëgal mu nekk lu dagan di lu teey dafa boole ñaar yëpp léeg-léeg dana nekk xalaal fekk nekku tayib kon du dem waaye yàlla lim ñu daganal yëpp gannaaw bi mu daganee xel dafa koo nangu ci teey waaye yàlla lim xaraamal lépp ba mu ko xaraamalee xol ak xel dafa ko sib ci jëfandikoo ko moom la xaraamalee médd comme loro xele ko sib ba mu la daganalee yàpp wu ñu rendi yaa ko rendi sa bopp dara jib tuuru nga lakk ko xele ko nangu kooku xalaal la mais tayib la su ko defee kon nag wattaqullaha alladi antum bihi muminuun wallahi na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne yéen moom ngeen gëm li ngeen di woote fekkee dëgg la kon daganal
ak xaraamal ci loxol kenn la ne muy yàlla bu ko yàlla bàyyi woon ci loxol mbindeef yi rek ñu xëppal wala ñi mànkil kon l'islam bokkut ak constitution yi nga xam ne moom lay ay loi yi gaa yi teg ci seen réew yi xamul benn réew mooy dem lu dul seen constitution ba léegi-léegi rek ñi laal dugal dara lu leen arrangé léegi-léegi ñu génnee dara lu leen arrangé wu rawatina suñu réew yi Afrique yi koo ci jiital ñaareel bu ñëwee laal constitution ba moo tax nag yàlla l'islam bi mu jàngale muy constitution boo xam ne nii bu dëggu la alquran ñëw ak sunna di ko jàngale kenn ñi mu ca laal dara laajal gaa yi ca bëggoon a laal ba Aboubacar génnee toogee ci xilaafa gi yonentu bi génn àdduna lañ njëkk a laal mooy asaka ndax joxe dafa métti liggéey xalal ji ba pare yàlla ne ko sàkk ko nga jox ko sa mbokk ma fay ñu ne non non loolu mënuñ ko asaka daal yonentu lañ ko doon jox nekkatut fi kon jeex na tout court jeex na moom lañ waxoon ne ko xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha fekk jànguñu balaaxa jànguñu usul léegi-léegi ñu ne yow yonantu bi damir ja dellu ci moom carrément fekk na dafa làmboo xeet wi ñu ne kon dootuñ joxeti asaka Aboubacar xeex ak ñoom la ca dee waxoon naa la ko Omar ne siboon naa xeex bi ci njëlbeen mais ba mu amee yëg naa ne mënutoon a ñàkk yàlla na yàlla fay Aboubacar fay gi gën taxaw na ab yonantu li muy taxawee ci aw xeetam waaye xam nga bañ laalee asaka bu jàlloon rek musiba dal ñu kon laal nañ ko gestion bi dañuy dem ba ci kanam ñu ne waaw kon nañ laal xoor weeru koor dafa métti bu yàggee ñu ne nañ laal xaj màkka góor guy wax dafa métti tumuranke lu mat weer ci àll bi wala fukki fan ak juróom wala une semaine bu yàggee ñu ne nañ laal saraxe dafa métti nañ laal jokk bokk nañ laal seeti ku feebar dagg sa hitte yi kenn mënu ko bu ñuy laal di laalaka laal dara du fa deseti yàlla nag moo tax nam ko wàcce woon ci ba léegi nanguwul ñi laal ca dara nam tolloon la toll xam nag ci saxaaba yi ñu xiir bëggoon cee laal yàlla wàcce ay ji wax ak ñoom ñooñu yonent bi dafa mos a dagale saxaaba yi waar leen waar gu métti bam leen waaree wax leen bis penceeg mbugal yaag lam ëmb léegi rek fukki saxaba wane gannaaw dem dajee defab daayira dajee ci kër Usmaan ibnu Mas'ud mooy ki njëkk a gaañu ci muhaajiriin yi ku ñu denc ca maanaam Madinatul Munawwara ña dajee woon booba ca këram Aboubacar moo leen jiite ca la bokk Ali ibn Abi Talib ca la Abdullah ibnu Mas'ud ca la Abdullah ibnu Omar ca la Abu Zarin al-Ghafari ca la Salim mi mbaa yàlla Xusaymatu Abi Xusayfa ca la Miqdaad ibnu Aswad ca la Salmaanul Farisiyu ca la Maqal ca la ñoom fukk yi ñi dajee ne daal waaraateew yonent bi tey tàng na ku fi topp sa bakkan ba topp bànneex yi ba mu xeñ la ëllëg teraanga yu rëy yim ñu wax ci aljana ku topp sa bakkan tey ba mu dugal la ci musiba yu rëy yim ñu wax ci safara perte nga te bañ xoolee li ko mën a yàqal nit lekk la li ko mën a yàqal nit sëy la topp soxna yi li ko mën a yàqal nit alal ji la ñoom ñëpp ñi bokk fasante kóllëre ne li des ki suñ dund daal dootuñ sëyeteeg soxna yi buñ demee xeewi leen duñ denc ci soxna ñu ne les suñ dund yi bëccëg yëpp dañ koy xoor guddi yëpp dañ koy naafila bañ ko waxee yonent bi yëg ko moom moo solal dàllam mu xoolu leen ñi ñëw ndeysaanam am na ci boo xam sax moo sol dàllam dem seeti Usmaan ibnu Mas'ud ba mu demee soxna si ne ko dafa génn mu ne ko li may dégg nag soxna sa ko am secret la nanguwul ko koo wax mu ne ko sa borom kër bu jib see ne ko mu wuy si ma dama koo soxla gaa yi ñëw ba ñu dajee yonent bi dagale leen
mu ne yonent bi ne leen allam unba annakum ittafaqtum ala kaza wa kaza fa qaalu bala ya rasulallah yaa yéen dañ maa solo ne da ngeen a dëppoo ne da ngeen di bàyyi soxna yi da ngeen di wor bëccëg yi da ngeen naafile gudd yi ndax noonu la demee ñu ne ko waaw waaw waaye nag dara warlu ko ma aradna ilal xayra bëgg lu baax dong mu ngi ci dugal yonent bi ne waaw baax na fa qaala inni lam umar bi zalika loolu ngeen wax man digaluñ ma ko li anna fi anfusikum alaykum xaqan seen bakkan yi ci boppam dafa am ci yéen xaq kon fa suumoo wa aftiro dee leen boole xoor ak dog seen bakkan yi dafa am ci yéen xaq wa quumu wa naamu te leen naafile tey nelaw fa inni aquumu wa anaamu damay naafila di nelaw wa asuumu wa uftir damay xoor di dog waaw ba mu paree mu ne wa akulu laxma damay lekk yàpp wadda sama graisse diw ñor dëgg graisse dama koy lekk maa ngi leen di xamal ne nag wa man raqiba an sunnati fa laysa minni sama sunna si ma indil leen ku ko xeex bokkatoo ci man raqiba bu jalgatee fii xemem lay firi bu jalgatee an sib lay firi moo tax wa man raqiba an sunnati mooy ku xeeb sama sunna koo xam ne dafa sib sama sunna bokkatoo ci man yonent bi génn jëm ca nit ña ñëpp dajee sahaba yëpp dajee tey fukk yi la wax ak mu dajale leen nag gis nga dafa am yar am teggiin ba mu paree mu ne maa baalu aqwaamun xarramu nisaa wa taama wa tiiba wa nawma wa shahawaati dunya amma anni lastu amurukum an takunu qissisiina wala ruhbaanan fa innahu laysa fi diini tarku laxmi wa nisaa'i wala ittixaasu sawaami'i wa inna siyaahata ummati as-sawmu wa ruhbaaniyataha al-jihaadu wa'budullaha wala tushriku bi shay'an wa hujju wa'tamiru wa aqimu salata wa atu zakata wa sumu ramadana fa innama halaka man kana qablukum bit tashdidi shaddidu ala wala shaddadu ala anfusihim fa shaddada Allahu alayhim fa ulaika baqayahum kon kenn du yonantu bi yonantu dafa am yar am teggihin xam langage xam ni ñuy waxee xam ni ñuy joxee parole léeg-léeg nit ki dana am dëgg na muy waxee dëgg ja waxeen wa xañ ko dëgg ja kàddu lum nekk dëgg dañ koy solal mbubb dañ koy digise dañ koy solal mbubb solal ko tubay kaala ko parfum ko nit ñi door koo mën a consommer waaye ni ma sentiré laay waxee ya ñàkk yar ñàkk teggihin fu wax gën a ñaawee nga jël ko joxe ko royuloo yonantu bi royuloo ay sahabaam royuloo mag ñu baax ñi yonantu bi lu nit def lu defuwut du la nangoo agressé ci mbooloo ci kàddu du ko def dafa roy yàlla ci waxin xoolal fukk ñi ma limal la moom xam na leen xoo na leen ci néeg wax ak ñoom ba pare mu bañ mbir ma nag am ñeneen ñu koy roy ca ñoom muy yàq pénc mi bam leen dajee waxut Aboubacar waxut Sayyiduna Ousmane waxut Sayyiduna Aliyu waxut Ibnu Mas'ud dafa ne maa baalu aqwaamun lan mooy mbiroo aw nit te ñooñu xam na leen waaye jaarut ci ñoom noonu la daan def gis nga keroog ba mu yónnee Ibnu Lutbiya mu dem jëli asakaya indi ñaari mbuus ne bii yow bii man te fàtte na ne moom missionnaire u état la bu lay état joxee passeport diplomate daggal la billet jox la ndomba tànk goo xam ne day tax nga jaar fa gaaye du jaar ñu defal la lañ du defal gaaya luñ la defal nga ko war a delloo ci état bi moom mu ñëw fàtte loola ne lii man lii yow yonent bi ñaar teg ci kaw min ba ne maa baalu qawmun wala maa baalu rajulun am nañu ko mën a ne mu ne maa baalu rajulin lan mooy mbiru góor goo xam ne te xam na ko de Ibnu Lutbiya la waaye tudd ko mun lan mooy mbiram koo xam ne état a ko yónni matukaay yëpp état jox ko mu ñëw ne man lii yow lii kii lii fekk ma ngi ci biir mbooloo mu xam ne moom la keroog la tubba ko waaye nit ki def lu defawut nga dagale ko ci pénc mi doomam yaa nga fa jarbaat yaa nga fa
soxna yaa nga fa nga jaar ci kawam ne ko yow mii yaa yàq dëkk bi mag mu bon nga wax ko wax ju bon jaar ca turam wallahi fàtte nga langaasu alquran fàtte nga langaasu yonantu bi ak nam daan joxee discours waxal melokaan wu bon wane ki fi def nangam lu bon lii tudd jëf ja attaqué ko waaye bul attaqué personne ba su boobaa boo tuddee jëf ja rek nit ñi danañ xam moom mooma dana xam bu fa bàyyi ko nga bàyyi ko sutura sa moo tax yi nga gaa yi lañ def yonantu ba mu ñëwee di ko nettali nit ña bañ ñi roy ko maa baalu aqwaamun la wax waaye nekkul fa di tudd seen tur waaye gis nga ko da koo royee ci alquran buy tudd ko min annaasi man yujibuka qawluhu fi lxayati dunia wa min annaasi man yashtari lahwa alxadis wa min annaasi nangam te xam na kooka kan la waaye du wax mukk kooka dafay wax rek xam na ci nit ñi rek ñooña nag xam ñan lañ nañ jàng nu ñuy waxee ci yàlla nañ jàng nu ñuy waxee ci waxi yàlla ji nañ jàng ni ñuy doxee discours ci joxe yonantu bi waaye discours boo xam ne saa yoo ko joxee agressé nit ñi toroxal góor ñi xawi seen sutura wax leen wax ju bon loola baaxut te jamono ji koo jàpp na ñàkk nga ko moom kenn nga ñàkk déedéet ñàkk nga ay junne nit koo gis rek junne la wala ay junne mooma boo ko ñàkkee ñàkkaale jabaram ndem jabaram yoo xam nañ fulla boo ko ñàkkee ñàkkaale ay doomam ndem doomam yoo xam nañ fulla boo ko ñàkkee ñàkkaale xaale ay mbokkam ndem mbokkam yoo xam nañ fulla boo ko ñàkkee ñàkkaale ay xaritam ndem xaritoo ga dëggu na ak ay am di jàmmam ak ay àndandooram moo tax loo man ba bañ a ñàkk nit na la ko jaral koo ñàkk rek na fekk muy ñàkkate goo xam ne gu mënta ñàkk la du sariya rëdd la ne ku ca def da ngaa war a ñàkkanteeg moom lu dul loolu bu la ko kenn jaral te lii boo ko defee ci suñu réew mu xaj mi ñàkk ca fukk ñaar fukk kenn ku nekk di ay junne ñàkk nga Sénégal yëpp te fekk yëguloo ko loolu arrangé wul la yow politicien bi loolu arrangé wul la yow mi nga xam ne da ngay hooteel diine di ko liggéeyal loolu arrangé wul la yow bi nga xam ne da ngay dox ci lépp lu jëm ci wàllu social loolu arrangé wul la lépp yow mi nga xam ne da ngay liggéey lu jëm ci penc mi demeet bul nangoo ñàkkante kenn lu dul ku jëf-jëf ju bon koo xam ne dañ moo war a dagganteeg moom rek koo xam ne lislaam a wax ne laa yaxlu lil muslimi maanaam muy xàndoog maanaam fasiq illa li daruratin ni ko borom téere bi waxee al imaamul axdari yu mu baax moomu tabarakallahu laa yaxlu lil muslimi soxbatu fasiqin wala mujalasatuhu illa li kay daruratin foofa nag moom booba yeggee mënta ñàkk kuy def lu bon di ko manifester ñàkkante leeg moom njaalokat ba ko sàcckat bàyyi ko kuy tux yàmbaa di naan sàngaraak def yu bon yooyu kooku daal jotaay bu mënta ñàkk rek na leen boole da nga dagg bi avion ngeen dajee loo ca man jënd nga plateau añ ba commencé añ gis ko ci restaurant bu la neexee saraxe ko wala jël nga horaire bi jëm seen dëkk ngeen dajee fa oto bi départ na loo ca man jotaay yooyu dong mooy darura ak yu mel ni moom bu ko mooyee jëratu ko léegi nag gis nga yonent bi njàngale ma mu ne leen man digaluñ ma loolu seen bakkan yi dafa am ci yéen xaq de leen wor di dog man damay wor di dog léegi nag damay lekk yàpp sama sunna bi ku ko sib xeeb ko bokkoo ci man mu dajale sahaaba yëpp ne leen lan mooy mbelawu aw nit ñu xaraamal jigéen ñi xaraamal ñam xaraamal yu tey xaraamal nelaw xaraamal bànneexu àdduna man de digaluñ ma ngeen nekk ay labbe man sama diina ji kat bokkut ci bàyyi yàpp de leen lekk yàpp loolu la yonent bi wax sama diina ji bokkut ci wan jigéen ñi gannaaw ñoo xam ne dañ leen a leew sama jigéen ñi bokkut ci tabarakallahu ak labbehu ak topp maanaam jàngu yi noonu la ko waxee ittixaasu sawaamii waaye bokkul ci tamit mun a jihaatu sama xeet labbeeg sama xeet bi daal mooy jihaat jaamu leen yàlla bu leen ko bokkaaleeg dara dee leen xaj dee leen umra dee leen julli dee leen joxe asaka dee leen war weeru koor xeet ya leen jiite woon li leen xalak mooy tatal nañ ci seen bopp yàlla tatal ci ñoom ñi mu jaxal ko mu ne ñi fi des tey nii tey ñoom ñooy desetu ñooña kon nañuy bàyyi xel tatal baaxul te nattoo baaxul te nattoo te loolu xam na fi tey ñoo xam ne dañoo mën a xeet fi ñu heggale mbir yi heggut fa koo wax mu ne safara koo wax mu ne sunna te xamul sunna bidaa koo wax mu ne maanaam sirku nangam ak nangam ak nangam
foog ne maanaam diina ji loolu la déedéet nag tanattu baaxut moom la maam Khalifa wax ibnu ma yaba aqi tanattu'i ila ibni ma yaba aqi tanattu'i tanattu baaxut mooy teengal lu teengut baaxut waaye xooye fa lu teeng tamit baaxut léegi nag yonent bi wax leen lii moo waral kon aay ji yi ma jàng loolu mooy sababu nusul bi léegi nag kon diina ji diinay xoor ak dog la diina ak naafila ak nelaw la diinay denc soxna yi la diinay lekk lu baax la yonent bi jàngal leen loolu nag su ko defee gaa yépp wane gannaaw moo tax gis nga ci jamonoy Omar ibnu Xattaab benn jigéen dafa ñëw ci Omar di ko kalaame man kat da nga wax ci sama jëkkër ji le sama jëkkër ji daal fu guddi jotee rek ma ngay naafi la guddi du ma jox sama xàq ba ca jotee mu woor moo tax benn jigéen ñëw ci Omar atat imraatun ila sayidina Omar fa qalat ya amira almuminina inna zawji yasuumu nahara wa yaqumu layla wa ana akrahu an ashkuhu wa huwa ya'malu bi taa'atillahi fa qala la ni'ma zawjuki fa ja'alat tukarriru hadha alqawla wa yukarriru alayha aljawaba fa qala lahu Ka'bul Asdiyu ya amira almu'minina hadhihi almar'atu tashku zawjaha fi mubaadatihi iyaha an firashihi fa qala Omar kama fahimta kalamaha faqdi baynahuma fa qala Ka'b alaya bi zawjiha fa utiya bihi fa qala lahu inna imra'ataka hadhihi tashkuka qala afi ta'am aw sharab qala la fa qalat al mar'atu ya ayyuha al qadi al hakim rushduhu alha khalili an firashi masjiduhu sahadahu fi madji'i ta'abbuduhu faqdi al qada ka'bun wala tarudduhu naharahu wa laylahu ma yarquduhu falastu fi amri nisaa'i ahmaduhu la ilaha illallah. léegi Seyduna Omar dafa toog benn jigéen ñëw ci moom ne ko yaa fi nekkal yonent bi huutu ko fi huutu fi Seyduna Aboubacar suñ problème yow lañ koy wax dama am problème nag. Omar ne ko ban problème mu ne ko sama jëkkër daal bëccëg yëpp dafa koy xoor guddi yëpp dafa koy naafila Omar ne ko yaa baax jëkkër yow yaa baax jëkkër mu waxaat ko ne ko xanaa déggoo ma maanaam bëccëg yëpp dafa koy xoor guddi yëpp dafa koy naafila maanaam dafa koy naafila Omar ne ko yaa baax jëkkër ndaw si demat waxaat ko mu ne ko yow daal sama jëkkër ji ba muy ñett yoon waaye nag dëgg-dëgg xam nga njiit yi ñaareel duñ xam li xew dañuy féex li ñuy wax duñ gaaw a jëli Kaabu mi nga xam ne njaboot la nekk ci mbedd mi xam li xew ne ko Omar Seydina Omar jëli woo ko de kii lim la wax lu leer la waaye déggoo ko jëli woo ko de maanaam xanaa lim la wax déggoo ko xanaa bu fekkee kay bëccëg yëpp dafa koy or guddi yi mu koy naafila kon joxul ko xaqam mooy du joteeg moom mooy jëli woo de moo tax léeg-léeg am taalibi bu nandite dafa baax am njaboot gu nandite dafa baax waaye boo nekkee mag mu texit mu xamul dara xamoo li gaal gi riir doo mën a xatti nit ñi waaye gis nga Omar ak mbaaxam ak xoyofam dafa ne ko yow mi ko dégg dëgg comprendre waxam ji demal nga xatte ko génn naa ci demal nga xatte ko mu ngoog
kon ndeke jëli wooma kàddu gu fi yàgg la dara beesut loo fi dégg ñuy wax rek mag ñi waxoon nañ ko bu yàgg yàgg yow mu tardé nag jàpp ne man ku naan dite laa ma déggoon ni may waxee jëli woo nangam ak nangam fekk dara ba ko mag ñi waxee yàgg na de bi ko Kaab di wax maanaam Seydina Omar booba yow mii di ma déglu juddoogoo sa bàyyi sax juddoogul ak say maam su ko defee kon nag amul dara lu xewut léegi nag Omar ndaw si wax na ko ñetti yoon jëlihut ndaw sa continuer di wax rek parce que yàgg mooy mu wax ko li gaa yi wax léegi rek man daal mooy loolu rek xam nga wax ju xew la mooy loolu waaye fekkee noonu dafa tawal lu xew lu yàgg la dafa xewoon bu yàgg xewi xaat di xewi rek léegi nag Seydina Omar wax Kaab ne ko yow mi ko dégg nag xatte ko Seydina Omar nag léegi war koo xatte mu wax soxna si ne ko demal nga xool ma sa jëkkër ji mu ñëw munuma leen a àtte lu dul yéen ñaar ñëpp yéen a toog demal xool ma ko mu ñëw ndeysaanam jëkkër ja ñëw bi jëkkër ji ñëwee toog ndaw si ndeysaan di soxna si sha'iratu la ku mën a waay la mu ne ko ayyuhal qaadi hey yow xattekat bi alxakimu nekk xattekat bu lu xereñewu rusduhoo njubam nga yow ku xereñe nga ci njub dama laa bëgg a xamal ne daal kii daal ëlha soxlawoo na ko masjiduhoo jàkkaam ja maanaam xalili sama xarit bi ëlha soxlaloo na ko masjiduhoo jàkkaam ja an firaas yi moom daal suñu lal ba la wan gannaaw boy ko côté soppi ko jàkk di julli guddi gi yépp moom daal sahadahu dafa ko dëdduloo ta'abbuduhu ak jaamu yàllaam fi mabja'i jaamu yàllaay guddi yi moom la topp ba joxatul ma sama xaq faqadil qada xatteel nag kaabu yow kaabu dafa xasaf yaawu ni daaga yow kaabu xatteel wala tarudduhu bu ko delloo maa ngi lay xamal ne daal nahaarahu wa laylahu bëccëgam yéeg guddeegam yépp maa yarquduhu du ko nelaw kon nag fa lastu fi amri nisa ahmaduhu man nag ci mbiri jigéen ñi mooy jigéen ñi rapport yi ñu am ak seen soxna ya daal dëgg daal yëguma ci sama bopp lii daal laa la mën a wax jëkkër ji nag tamit ku mën a way la jëkkër ji tamit gannaaw bi soxna si wayee way yi moom tamit mu ne ko sëhëdanii fi nisaa'i wa fil xajal anni imrun ashalani ma nasal mu ne ko man de dadduloo na ma mbiri jigéen ñi daanaka xaw ma ci xememteef lu tax dama nekk nit koo xam ne li yàlla wàccee ci alquran rawatina ci suratu naxli wàccee ko ci su box bu gën a gudd dëgg loolu moo ma ragal loo ma di ko xelaat bëgg caa mucc di jaamu yàlla ba amatuma caf nga ak jigéen moo tax mu ne ko fi surati naxli wa fi subaxu tuwal wa fi kitaabillahi taxwiifun jalal lii rek de moo tax amatuma xememte mu jigéen jaamu yàlla rek ci laa nekk sama kurus yi léegi nag tamit ke leen war a xatte moom tamit waykat la ndaw si way na tabaarakallaahu jëkkër ji way na qaadi bi di kaabu tamit moom tamit way na inna laha alayka haqqan ya rajul nasibuha fi arba'in liman aqal fa'tiha zaaka wada anka ilal fa'tiha zaaka wada anka al ilal mu ne ko waaw sa soxna sili dafa am ci yow àq yow góor gi ma bëgg a xatte xaqam nag yomb na fu mu ne nii yow yàlla ñeenti place la may déglu leen ko yéen góor yi seen si jabar yi yéen góor yi ñaari jabar yi ti man ngeen koo déglu ak yéen góor yi ñetti jabar yi waaye nag yéen góor yi ñeenti jabar yi moom xatte bi laalul leen mu ne ko yow yàlla may na la ñeenti place bàyyi nga ñett yépp ñu widd kon ñett yooyu widd gum yaa ko moom
benn place bi nga xam ne widdut soxna see ko moom jox ko ba mat sëkk. jox gi nag mën naa amee ci ñaari anam mooy bu la neexee boo ayee ci moom benn fanu lëmm moo ko moom ñetti fan ya ca tegu yëpp nekk place yoo xam ne seeni borom ñëwagut mën naa am sax du ñëw yaa ko moom ñett yooye boo xeboo nga naafi la ca. bu fekkee da nga ko sédd tamit bëccëg bi ak guddi gi nga xaaj ko ñeenti xaaj ñeenteelu xaaj ba moo ko moom boo ne 24 heures divisé par 4 jox ko benn ba 3 yëpp yaa ko moom lu la ci neex defal kii mën a xatte. moo tax ci sharia dafay wax ne boo amee boo nekkee góor ak senn si njabar sharia may na la sa soxna si comme benn jabar nga xam boo ayee ci moom benn fan noppalu ñetti fan yaa ko moom. bu la neexee nga aye ci moom ñaari fan noppalu juróom benni fan boo jàppee ne aye ma koo defoon par ñaari fan bu la neexee nga aye ci moom ñeenti fan ñu toftaloo soo paree nga noppalu fukki fan ak ñaar yaa ko moom. loolu nag bonus la bu leen yàlla may yéen góor ak seen si njabar yi waaye tekkiwu ne benn jabar la am rek bët bi se damaa war a aye ci moom bët bi se nanga mu bëgg laa lëjël foo yéexee ñëw mu téléphone la boo yéexee wàcc mu jaaxle tabaarakallaahu boo guddee tëdd mu nekk fa di la indil problème. kon nag góor ak seen si njabar su ko neexee benn fan na ko sédd jabaram ñetti fan yee mu sédd ko yàlla. naka noonu tamit atte ba noonu lay valable boo amee ñaari jabar boo yoree ñaari jabar bu la neexee nga sédd leen ñoom ñaar kenn ku ne benn fan sédd sa bopp ñaari fan. ndax gis nga ñaari place yoo xam ne seen borom ñëwagut xaw ma dina ñëwam déet sax. naka noonu te boo amee ñetti jabar sariya may na la boo leen séddee kenn ku ne benn fan su boobaa nag yow nga sédd sa bopp nag benn fan. boo xasee nag am nag ñeenti jabar nag amatoo dara nag mënutoo séddati kenn ku ci nekk bis boppam nga koy jox seen bis yooyu nag nga seet temps bi nga ci am boo xam ne ci ngay naafi la guddi gi waxuma guddi gi yëpp nag la ca des nag nga jox ko soxna si. kon nag tabaarakallaahu lii mooy atte bi. moo tax kon yéen góor ak seen si njabar yi am ngeen occasion bu yaatu waaye nag xam naa ne ñu bëri may déglu waaye ku ko ci def ñu bëri sa jabar ji ray la ndax ñu ci bëri ragal nañ seen jabar yi ragal goo xam ne toog ci kër gi ñetti fan ayewoo ci moom wala fukki fan ak ñaar wala juróom-benni fan boo moytul ma dem ray la kooku xalaatuloo ko sax waaye lii daal yaa ko moom bu la neexee nag li nga moom nga may ko boo ko mayee ba tey tamit sariya du la ci wax dara damaa bëgg a wan ne dagan na la yaa ko moom yaa moom ñetti fan ya boo ko delloo xaatee ba tey sariya du la ca wax dara waaye nag bul fàttee sédd yàlla lii xaqam. nii la Kaabu attee soxna si ak jëkkëram gannaaw bi nga xamee ne ni Sayyiduna Omar moo ne ko yow comme yaa jëli waxam ji man jëliwuma ko demal nga attee ko ni nga ko déggee te saxaaba yi nag seen attee xukumul qaati' lay doon dafay tegu ci yoon buñ dañ koy valider. ndax kat yo doon toone woon ashaabi kan nujuumi bi ayihim miqtadaytum donte xadis boobu am na ñu koy jam gis naa ña koy jam ak lañ ca wax. su ko defee kon nag li la yàlla wax ne fankihu ma taaba lakum min an-nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa looloo waral nag nga am occasion yee ca des ñetti fan yooye comme góor a seen ci njabar nga yaa ko moom. kon nag Omar a ngoog ak xatte bi Kaaba ngoog ak xatte bi. naka noonu tamit am na benn jigéen gu ñëw sàkku ñi atte ko pour maanaal nañ ko fas imraatun tatlubu talaaka li anna zawjaha laa yulaatifuha loolu dafa toog loolu jàngoon nañ ko dafa toog daal ne man daal dama bëgg sama jëkkër ji fase ma lu tax mu ne daal man daal sama jëkkër ji daal ñàngal rek góor guy ñàngal la rek amul benn ñëwenti ci man bu xasee dugg ci biir kër gi dootul kafati su may wax ak moom du ma tontu du ma faale ñàngal rek moo tax xam nga góor buy ñàngal rek billahi dafa xamul boppam jigéen timit buy ñàngal dafa xamul boppam gis nga yàlla kenn du moom yàlla dafa xereñ
yow góor jërul ngay ñàngal yàlla la bind ci ñàng ku ñàng loo ñàngalati boo ñàngalee mu ëpp jigéen yàlla bind ko ci ñàkk a ñàng moo tax bu ñàngalee rek day soof parce que gis nga yàlla ñàngal gim la ñàngal yaa ngi koy xamee ci saxal la ay mustaas jàllal bi ko saxal la ab sikkiñ bu rëy saxal la ay naanuwaay mu wër sa tuñ yi ak xef yi ñëw rëy sëq karaw ak bopp ba boole ko gàtt jàllal bi ko ñàngal la sa cër yi ne kàddaaral dëgër yàlla boo nekk kuy entraîné biir ba ñëw maanaam rawaasu tànk ya ñëw rinki boole ko dëgër waaye yàlla la bind ci ñàng kon jërutul ñàngal boo ñàngalee mu ëpp parce que ñàng nga ba pare moo tax góor goo gisati muy ñàngal fa xamul boppam ku ñàng du ñàngal waaye jigéen mi ñu bind ci ñàkk a ñàng bu ñàngalee soof moo tax yow dañ laa bind ñànguloo amoo mustaas amoo sikkiñ amoo kawari naanuwaay sa yaram waa nga noona nooy boole koog baxeeku yàlla boo am ñaari doom ñett yàlla ne yow na sa jëmm ji bu doon jëmmu daal ko jëmm ju xaw a ñàkk xorom la xoromalee ko yokkee ko ay takkaay nga dem xuti ay lam long ya bënn nopp ya dugal ko ca jàllal bi ko timit jël baat mu ne sa baat bi dafa wéet nga dem xuti seen takk ko ca sa loxo yi kenn xamul lu muy niru nga dem xuti ay lam takk ko ca sa bopp bi comme dafa kii muur ko nga mu sóoru na xar-xaram bi rek feeñ mu yow mooma nag boo fi nekkee ñàngoone may ñàngal da ngay mujj soof moo tax góor jigéen koo gis muy ñàngal di tàccooka fu gaayu naan da nga xam ne man góor piir laa nangam ak nangam yooyu yëpp dafay maanaam dëgg loolu ak manqué rek la kon mu ne ko man sama jabar ji sama jëkkër ji daal dama bëgg daal nga dimbale ma yow yonantu bi atte ma ak moom teqale suñ diggante ndax daal jigéen la góor la goo xam ne daal gannaaw bi ko yàlla bindee ci ñàng dafay ñëw ci kër gi di ñàngalu rek mënuma koo dégg fekk na moom dafa jàngul siraa yonantu bi bu ko jàngoon dana xam ne kaana altafa naasi bi ahli yi yonantooy ki gën a mën a ñëwanti ci waa këram yi nga xam ne ñëwanti leen ak dab seen bànneex yóbboo na ko bis mu ne Aysatu mu ne labbayka wala labbayki mu ne Aysatu mu ne ko labbayka mu ne ko nañ kursu ñu kursu léegi-léeg yonantu bi raw ko léegi-léeg Aysatu raw ko Aysatooy nekk li ne sabaqani rasulullahi sallallahu alayhi wasallam fa sabaqtuhu falama xamaltu laxma sabaqtuhu fa sabaqani fa qaala hadihi bi tilka sabqati imam ahmad abu daawuda Aysatu nee na bi ma amagul yaram fu ñu kursoog maag yonantu bi ma raw ko ba yàlla dogalee na ma commencé am yaram buñ kursoo rek mu raw ma su ma rawee ne ma raw gi mooy raw gi ma la rawoon ngir rek ñëwenti soxnaam moo tax ndeysaanam jamono ji yaakaar naa ne góor gu fi toog xoo sa jabar ji ne ko nañ dem ca cour ba nijaay xanaa da ngay jël cour pour jàng mu ne déedéet dañuy kursu wallahi bu leen ci bu la fa sa doom ja fekkee ne paa bi nag dox na paa bi moom dëgg ko xeboo moom fuutal ko ay sagaram lan la dara desetut ko dudul dàqanteeg sama yaay ci cour bi maa leen fekk ña ngay kursu wante te yonent bi daan ko def foo ko teg beneen bi gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana Aïcha wax sami'tu aswata unasin min alhabashati wa ghayruhum yal'abuna fi yawmi ashura fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam atuhibbina an tara la'ibuhum qala qultu na'am fa arsala ilayhim fa jaa'u wa qama rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bayna babayni fa wada'a kaffuhu ala albabi wa madda yadahu fa wada'tu fiqni ala yadihi wa ja'alu yal'abuna wa anzuru wa ja'ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa qala hasbuki mu ne yonantu bi ngir dab bànneexu soxnaam kenn mënu ko see dab dañ ko waxoon ne ko waa éthiopien yi bisu Ashura bu jotee dañuy def ay manifestation ci dëkk bi fii ci Medina
Aysatu ñëw wax ko mu ne ko man daal seen manifestation yooyu daal bëggoon naa koo xool. yonent bi xoolu leen ba ñu ñëw mu ne li ngeen daan fonoonu fo leen ko fii ñu xool mu jël Aysa ubbi buntu bi moom nekk ci kanam mu jël xar-xaramam bi maanaam sikkiñam bi teg ko ci loxol yonent bi di xoolaan seen foma di ko xool ñii ne sax am na ñoo xam ne dafa ko tunkum ba muy séen bañ pare yonent bi ne ko doy na nag léegi aywa doy na mu ne ko doy na après nañ dem. wala loolu dab sa bànneexu bakkan sa bànneexu soxna ci loo xam ne du fa mu xaraam dara nekkul ca nga nanga tunkum sa soxna mu koy xoolaan nga toog yow xenu ko ba xoolaanam doy nga door ko wàccee. wala mu ñëw suuxandiku ci yow nga xaw a porte bi mu nekk sa gannaaw ngir bañ ña ca biti buñ ko gis yaa ngi koy defal xijaab. loolu tey góor gu ko fi defoon ñu ne góor ak yambar la, góor gu ko fi defoon ñu ne ku ñàkk fayda la. waaye gis nga yonent bi defal na ko soxnaam Sayyidatuna Aïsa ngir da bànneexam. moo tax kon góor ga ñëw ne ko dëgg daal sama jëkkër gi ñàngal rek la fi nexee damaa bëgg daal mu fase ma. ñu jàngal ko siira yonent bi ni ci jaar yonent bi la ci xaju. su boobaa nag yéen ñàngalkat yi bàyyi leen ko. dafa ci am góor ñoo xam ne buñ nekkee ci biti ñoo raw xar waaye buñ duggee ci seen biir kër ñoo raw gaynde di wali bakkan rek boole ko maanaam di saaga rek léeg-léeg ñu daggal la fa mu gën a ñaawee xas yaay yi ci seen kanam doom yi di wax ju bon léeg-léeg ñu togg andi leen ñu wéqu ko mu tuuru léeg-léeg ñu mer toj kaas léegi maanaam ñi def yooyu yëpp manqué rek koy waral. yow ndab lii ñu tegal la muy sa teraanga boo ko wéqee boo ëllëgee nga sukk ko ci di lekk amoo jom da ngaa manqué. kaas bi nga toj boo ëllëgee nga defal ma ci café ki ngay fuñ di ko saaga balaa yàgg nga tëdd ak moom ci benn lal jaxasoog moom matoo. dëgg dañoo foogoon ne mat nga yaa ko gën a mat bañ dénk la ko ndeke yaa ko gën a manqué. am na ci jëkkër ñu bari ñoo gën a manqué seen soxna yi sax ñoo leen tene. kon yonent bi dafa daan wax ne akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xuluqan wa altafuhum rawaahu imaamu Tirmisi ak Nasaayi. mu ne góor ñi ki ci gën a gëm yàlla gu mat ki ci gën a xam gëm yàlla gu mat mooy ki gën a rafet jikko te gën a mën a ñëwante ay soxnaam duwul ñàngalkat. waaye góor ak ñàngalkat foo ko fekk ala kulli haal jikko jaa manqué rek gëm yàlla gaa manqué rek. kon daal ayat yaa ngoog li yàlla xaraamal nañ ko xaraamal li yàlla daganal nañ ko jël waaye yàlla du xaraamal ngay daganal yàlla du daganal tamit ngay xaraamal. gënuñoo bëgg yàlla yonantu bi yonantu ñu gën a bëgg yàlla te yii yëpp dafa ko doon def. kon nag li am solo ci tënk bi daal mooy rek wa kullu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifina la yàlla bëgg. lekk leen naan leen mais bu leen yàq. walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawaman furqaan wala tajal yadaka maglulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fa taquda maluman mahsuran. kon yooyu ci lañ war a dund. yàlla bëggul ku tàlli ba xëpp ba mel ni autoroute bi bëggul ku banku ba xëpp mel ni basan ku tàlli ba xëpp ba mel ni autoroute bi rek camion yi yàq la. waaye ku banku ba xëpp mel ni basan boobaa tamit kenn du la jëriñoo te nit ko xamul njëriñ xamut. njëriñ doomu aadama njëriñ rek lañ koy defee waaye doo dee ñi lekk la kon da ngay jeex fexe rek ba am njëriñ. loolu kon mooy li ci am solo. xéewale yàlla yaa ngoog yaatu nañ koy jëfandikoo tey sant yàlla di ko bàkk te gërëm ko bañ a xatal suñ bopp ci lu ñu yàlla yaatal bañ a tënk suñ bopp fekk yàlla tikki nañu waaye bañ a tënkee ko fekk yàlla ñu tënk. ñett yi yëpp nañ ko bàyyi te bàyyi ko xel bu baax a baax. xam naa nag loolu mooy nidaawu saabi wa salaasuun bu subaa ci waxtu yi ma yow assaaminu wa salaasuun yàlla di ci jàngale sàngara ak étape ya ci yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu laallakum tuflihuna ba ca wallahu yuhibbul muhsinina danaa la ko wax fu ñu fi yàlla indee suba ci waxtu wi ci kartanam ak ci sañ-sañam mooy nekk suñ bopp darsu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi
wa barakaatu di del siwaat ci